salaamaaleykum mbokk yi Sénégal ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm ñëw fii la tey jii di cabinet bi nga xam ne mooy cabinet Serigne Saliou fekk fii nga xamante ni moom mooy Fatou Seck madame Mboup di sage-femme di koo xamante ni jigéen la femme battante tey jii ñu ñëw tey seet si ko ci journée de la femme di ko sargal si ci journée de la femme fekk ko ci li nga xam mooy liggéey kaayam muy maternité am cabinet bi nga xamante ni fi lay nekk di fi daan dooleem en tant que femme. macha allah ñu ngi lay nuyu bu baax soxna Fatou madame Mboup. soxna Aïcha maa ngi lay delloo nuyoo bi di nuyu équipe technique bi nga àndal yépp di nuyu samay ñaari waajur di sant yàlla bu baax di sant sama belle famille di sant sama borom kër Cheikh Ahmadou Bamba. mu mel ni dañ la fekk tey jii ci sa cabinet ñu koy wax cabinet Serigne Saliou nekk fii ci unité 22 ginnaaw police parcelle bi macha allah mu doon cabinet boo xamante ni da ko tuddee Serigne Saliou. mu mel ni sage-femme nga fii di dimbali jigéen ñi. naka nga démarré ci sa formation en tant que femme bu mu nekk si fii. Voilà question boobu moom dinaa si sawar a répondre parce que aujourd'hui on parle de journée de la femme donc par rapport à des femmes qui sont battantes. te je pense que pour ma egsi fii am na fu ma jaar pour egsi fii parce que àdduna dara xëyul sotti te nit boo bëggee dara il faut nga def dara vu que jeune la thiessoise la Thiès laa jànge fa laa màggee yaroo fa jànge fa j'ai eu mon bac là-bas au lycée Malick Sy après sama bac ma dem defi formation bi ma defee formation après c'est la génn ma nekk sage-femme bi ma nekkee sage-femme d'État c'était en 2009 voilà ma génn j'ai fait pratiquement hôpital yu bari à Thiès c'est par la suite la ñuy wax que ni nit ku nekk ak destin am nul ne peut échapper à son destin yàlla def mu boole ma ak Cheikh Ahmadou Bamba mu nekk sama borom kër loolu moo ma indi Dakar bi ma takkee c'était un immigré mu nekk jeune boo xam ne dafa demoon def immigration bi mu demee ba xam ne tukki jom la mais ñibbisi fulla la li mu yore daf ko war a ñëw bokk ko ak ay jeunes dëkkam mu ñëw pour investir bi mu ñëwee pour investir pour toog j'étais à Thiès ma fekk ci ko ci loolu bi ma ñëwee ñu nekk fii aussi tout début est difficile dañ doon jóge ko daanu mais mu nekk góor bu am yërmande góor bu am ambition góor bu xam li mu bëgg góor bu ma jàppale parce que li tax mu ma ne ma jàppale ma parce que fekkuma ma yaanaani fekk na ma def sama formation ba am sama diplôme là donc foofu puus mu tàkk puusul mu tàkk la mais su fekkoon tamit dama ñëw desante góor boo xam ne il est compliqué parce que góor ñi parfois da ngay jàng am say diplôme ñu teg ci seen loxo parfois ñu am je sais pas soxor lay doon ou bien quelque chose comme ça duñ la bàyyi nga liggéey et tout ça difficile mais il n'a pas fait ça franchement ma ñëw ci famille am fekk si yaayam moom aussi mu nekk nit ku baax parce que jigéen aussi su jàngee ba am yenn diplôme yi ba mën a liggéey nekk ci kër gu mag ña mu nekkal baax nañu parce que quand on est femme aussi même suñu jàngee am ay diplôme on est des femmes en foyer dañuy sëy dañuy am doom te boo xasee am doom bëgg liggéey c'est compliqué soo nekkee ak famille boo xam ne comprendre luñ la parce que mënoo yóbbu sa doom booy liggéey il faut ñu teel la ko te ki la teel sa doom bëgg na nga am dara voilà ma nekk ak ñoom seen kër on a fait là-bas 10 ans dëkk nañ fa fukki at man ak moom voilà léegi nag ci biir fukki at yooyu aussi bi ma toogee ba xam ne man sama jàng warul yem ci sage-femme kese parce que sama ambition c'était gynécologie même bac boobu laa am mais vu que dama ne maay sama taaw yaay jigéen dem université tu fais 7 ans là-bas ça dure donc je me suis retirée pour faire benn formation boo xam ne moo gën a gàtt mais derewul mu ne ma comme loolu moo nekkoon sa option waroo yem ci lii tu vas faire une formation en échographie moo tax ma dem jàngiwaat bi ma demee jàngiwaat ma def formation échographie mu metti nag mais ma gëm ko je lui dis que ne premier cours bi ma ko defee bi ma ñëwee dama ne ko Xaadim mun naa man ko man je may bàyyi parce que lii machine bi ngay tiim tout est noir tu comprends rien du tout mu ni ma ñi ko def ay sénégalais lañu gënuñu la yaay gënuñu la papa te dàq ñu la jàng gëmal gëm-gëm bi rek ci biir formation boobu damm naa sax
mu may luweel oto bu mag ambulance ma ci tàllal sama tànk parce que dañu ma woon mënoo rater cours yi. il fallait que ngay ñëw donc mu nekk ay jaar-jaar yoo xam ne ay gëm-gëm la mais nga ànd ci góor boo xam ne daf la jàppale. voilà après bi ma defee sama formation échographie ba pare ci laa doog am fit nag ma ne damay ubbi sama cabinet médical. parce que aussi am naa droit pour def loolu. donc vu les compétences yëpp ñu ngi fi. ci ubbi cabinet médical boobu aussi feuille bi ñu koy déposer et tout ça au niveau du ministère maa ngi moom ñoo doon ànd. jour bi ñu may woo pour wax ma sama arrêté dafa génn moom la ñu woo. parce que à chaque fois daf may wax joxeel 2 numéros. comme yow tout le temps tu n'es pas au téléphone te man maa la gën a bëgg téléphone mën nañ la woo duñ la jot. buñ ma woowee mën nañ ma jot à tout moment ndax man tout le temps ku ma woo danga may jot. jour bi ma waa ministère de woo moom la ñu woo wax ko moom moo ma annoncé nouvelle bi. mu nekk lu neex ma ko ci sant di ko ci gërëm. ci loolu lañ déparé après ci laa ubbi cabinet bi en 2020. 2020 laa ko ubbi. voilà. nga ubbi cabinet bi boole ko sa kër. ma gis ni yor ngay tout tànk. et puis nga nekk koo xamante ne bii am nga ay employés fi war a gérer. sa borom kër aussi nekk koo xam ni nit ku yor moom tamit société am la. di ko doxal. ñuy gis ñun li ngay def di ko jàppale ci biir mooy li jigéen ñi nekk ci kër yi di def da nga koy def di indi añ. doo añ ba doo kër gi. naka nga ko mën a boole ak xale yi ak sa service. mais loolu moom je pense que ni sama yaay laa ci gërëm parce que dañ ne éducation de base c'est très important. ak sama maam bi nga xam ne macha allah daf ci jàpp mais fekkewul dara. fekkewul sama dara te daf ci jàppoon bu baax. bi ma nekkee xale j'avais des ambitions à chaque fois su ma doon wax damay wax lu rëy wala ma ne bu ñu bëggee dara ma ne defee leen ko nii defee leen ko nale ñu ni yow da nga bëgg lu rëy da nga néew bëgg néew kii te néewi siège mu ne bàyyi leen jàmbur nit da ngay am loo bëgg. nit da ngay am loo bëgg kooku su may wax ci moom Aïcha il faut ma jooy parce que sama maam dafa sonn ci man te fekkewul sama dara moom su ma defee santé moom moo tax. parce que dama daan nekk ak nit bañam di metti nii ma gisee sama yeneen sœurs yi tëdd di nelaw dama leen di yee. yii lan moo tax ngeen tëdd di nelaw te kii amee mettit ñun ñëpp ñoo war a toog ba kii mën a nelaw ñu àndandoo nelaw mu ne ma yow soo amee bac santé ngay dem def sama maam parce que da nga am yërmande te santé balaa nga ci dugg il faut nga am yërmande il faut nga am xoru laa biir pour nga mën ko def moom moo tax ma def ko année bi ma defee sama examen. ba am sama examen def théorie def pratique bi ma defee théorie avant may def pratique c'est la décédé donc kooku fekkewul dara mu nekk tamit nit ku baax koo xam ne moom ñoo ñu yaroon ci lii ndax boo demee tey ba mën a yore kër yore sa service am say doom mën leen gérer c'est parce que dañ la ci napp buñ la ci naabu woon doo ko mën mais ñun bi ñuy jàng dañu amoon ay jàng à notre portée mais bu ñu ñëwee danaan non même soo leen amee jàng à votre portée ëllëg xamu leen foo leen di sëyi parce que jigéen ngeen loolu continuer rek nekk ci liggéey ou bien jàng boo leen ñëwee da ngeen di togg reer ku ay reer foo taxawaalu heure boo mënti wàcc boo ñëwee di nga fi fekk reer bi da nga koy togg par force donc mu forger ñu ci yooyu mu nekk jikko yoo xam ne dañ ko tàmm. nga bàyyi la foofu tuuti na xool ñi soufflé wu. mu nekk loo li nga xam ni moom mooy émission bi foofu ba di bu baax. mu xam ne mu nekk loo xam ne dañ ko tàmm sama jooy yi ay jooy bànneex la ci man. émotion. mu nekk loo xam ne dañ koo tàmm ñu forger ñu ci bu ñu musaane wàcc après ñun ñooy ñëw ñu togg reer loo guddee guddi da nga togg reer ma yàlla def nag ma tommanteeg jëkkër joo xam ne comme li nga ko wax léegi avant muy ubbi sax ay affaire sëb dafa bëgg affaire yu joxe ñam wallaahi yaayam da ko daan wax boo tommante woon a jigéen bu ñeme waañ di nga am problème parce que da nga bëgg ay invitation da nga bëgg ay affaire yu togg ñam joxe ko mu tommantee nag ku bëgg togg aussi joxe te loolu je pense que jaamu yàlla la aussi mu nekk nit ku généreux ambition bi mu am ci jeunes yi atteindre gu la ko sax. est-ce que gérer ku mel ne Cheikh Bamba yomb na nga xamante ni moom ku mu gis def la ci boppam xëcc la ëlbatiku bëgg bernde comme ni ñu koy waxee doon ab taalibe uuf ñëpp nga nekk soxnaam nekk ci sa entreprise yow tamit bëgg koo gérer ak ñoo xam ne ay malade lañu surtout nga nekk sage-femme. nekk gynécologue. ba pare di def li nga xam ne moom mooy
échographie échographie. nga bëgg programme yooyu yëpp di dem ci xel. laaj concentration. nga bëgg koo ànd ak moom est-ce que dina yomb. xam nga lu tax mu yomb parce que daf maa lebal li ma lebal loolu laa koy fay loolu moo tax rek mu yomb bu du woon loolu ça devient difficile. su fekkoon daf ma bëgg xatal ou bien bi ma bëggee dem mayuma ma dem. daf ma coincé wala famille am dañ maa coincé kon tey du yomb. ça serait très difficile parce que yi nga bëgg a boole yëpp dafa bari. gérer Cheikh Ahmadou Bamba yomb na yombul. on a fait 15 ans de mariage macha allah. mais ci biir 15 ans yooyu dama ko maîtriser dama koy wax que parfois mën naa bind ci yow dictionnaire ak livre. parce que dama ko comprendre moom aussi mu comprendre ma. mais ci biir compréhension boobu mooy daf maa yéene man ma yéene ko. te couple dañuy wax ni communication moo ci nekk du am lenn loo xam ne dugg na ci te waxuma ko yéen ñi toog fii ñëpp amul kenn ku ma ci ump même su fekkee ne tey la ñuy soog a gisante. projet bu muy yëkkati balaa ma koy teg on va en discuter lii baax na lii baaxul nii lañ koy defee nee lañ koy defee ou bien quelque chose comme ça man aussi lépp lu may def balaa ma ciy dugg dinaa ko waxtaan ak moom ñu am une complicité te loolu je pense que ne moom mooy couple. voilà jàppale bi mu ma jàppale jéppiwu ma ko daal su ma ko jéppi woon xëy na du ma ko yéene yenn yi je lui dis que ne damay liggéey da ngay liggéey donc man ay affaire minute bu nekk nga ñëw léegi rek affaire togg bi woo na ma taatee plat yi nga waxoon nii est-ce que duñu yokkaat lii bon je lui dis que ne man xam naa la maîtriser naa la donc doo ma wax ne ma defal lii may yem ci lii parce que xam naa ne da nga bëgg ay affaire yu nit da ngay yokk xam naa la bu baax donc mu nekk loo xam ne ku ma maîtriser loolu moo tax mu yomb. voilà franchement. en plus nga nekk fii di uuf jigéen ñi. est-ce que gérer lu toll nii xam nga ñu am ñoom dañuy nekk ci gynécologue bi rek. di suivre jigéen ñi. di def accouchement. deuxièmement nga nekkaat ci échographie. est-ce que ñaar yooyu tamit compliqué wul ci yow. yemuñu sax ci loolu parce que on fait des consultations générales. dañuy def consultation xale. voilà dañuy def consultation pédiatrie dañuy def consultation mag parce que quand on parle de cabinet médical il y a tout dedans vu que ne nag am naa ñu may jàppale mais quand même liggéey bi dafa nekkoon li ma la wax lu ma bëgg la avant ma koy def c'est bëggee aussi je pense que ne yow même soo ciy dem dafay mel ni da nga ciy dem dañ may fëgg parfois ay xaaju guddi indil ma ay xale mais soo juree il faut nga yërëm il faut nga yërëm même lu mu la fekk nga sonn ou bien lu mu fekk sa état de santé mooy loolu mënoo rejeter xale yooyu parfois loolu laay wax tu prends un enfant de fièvre de 40 degrés nga bëgg a bàyyi yaayam mu dem alors que yow nga jur xam ne sa doom bu amoon fièvre bi boobu doo tëdd nelaw ñeme woo bañ a jug ñeme woo dem tëddiwaat il faut que nga gérer ko. ak ñi am ay cancer de l'utérus ay cancer du sein. voilà loolu aussi c'est compliqué. c'est un peu compliqué mais par rapport ak yi nga xam ne léegi ñu femmes yi ñu ngi am sensibilisation di teel a ñëw parce que lépp loo xam ne ñun suñ traitement comme lu jëm ci cancer du col voilà que ne jógee ci octobre rose bi préventif bi moo la ciy génne préventif bi moo la ci génne mois octobre rose bi rek am naa ci benn malade boo xam ne macha allah dafa décédé ci lu ma metti te alors que lu mu fowee la parce que elle n'est pas venue tardivement mais elle a fait l'analyse tardivement. Voilà dafa ñëw on a détecté on a fait une suspicion bi ñu defee suspicion bi on lui avait dit de faire le frottis mu dem te papier bi ni ma non léegi Sénégal da ngay def analyse ñu gisal la dara mu yàq sa àdduna man ko non c'est pas comme ça bu ñu ko gisee teel ko jël en charge da ngay tane li bon mooy nga bàyyi ba mu gañe la après nga doog a wax bon mu dem toog ak xelu boppam ba mu am ay 6 mois je pense muy doog a ñëwaat là c'était évolué gagné na ko moment bi muy def analyse bi ak bi muy décédé c'est la même benn la résultat bi muy génn sax moom fekk na mu décédé. est-ce que frottis boobu aussi prévention la ci jigéen ñi comme ni mu ci est-ce que dina c'est très important foofu il faut ñu taxaw fa parce que cancer du col cancer du sein moo ko tane sax parce que cancer du sein femme bi ci kaw weenam lay nekk. normalement dañ leer da ngay def autopalpation à chaque mois boo gisee say règle ba pare après da ngay war a def autopalpation pour làmb say ween ndax gisoo ci dara lu la jaaxal. ween bi mi ngi metti et tout ça pour nga xool ko. là c'est facile à voir. l'autre mooy cancer du col fi mu nekk moo sori. tant que gynéco wala sage-femme tiimu la mënuloo ko wax yow mënoo ko gisal sa bopp en aucun cas. mais mënuñoo xam aussi naka la lay dikkee. les signes voilà
maladie signes yi mu lay alerter c'est-à-dire que ne parfois daf lay def des saignements yi mu lay def c'est en dehors des règles mais daami léegi planification familiale bi ñuy def moo tax saignement bu ñu am foofu lañ koy dugal dañ naan loolu moo ko indi parce que même sama daam bi loolu moo nekkoon problème quand je lui avais dit que ne saignement bi c'est pas saignement au planning dana ma madame bu man saignement bi ci planning bi laa ko seetle ma ne ko bon mag le dal xelam la ñuy def on dindi dañ koy dindi on retire fekk mu defoon jadel 3 ans bi nañ ko dindi bu ñu ko dindee boo demee 1 mois nga gis ni saignement bi arrêté wul nga doog a ñëwaat xam ne li ma lay wax dëgg la bi mu demee 1 mois ñu dindi ko dañal ci la ñëwaat ni ma wax nga dëgg de parce que saignement bi arrêté wul mais dangay am ay saignement da nga mooy trouble règle yi saignement yi day bari wala muy ñëw lu ëpp ñaari yoon wala ñetti yoon ci weer bi wala boo sëyeeg sa borom kër à chaque fois boo sëyeeg sa borom kër da ngay gis deret waaw wala sëy bi day metti parce que boobu col bi moo commencé am problème su yooyu yëpp ay signe la wala ngay toog parfois di tooy te xamoo ni yow lan moo lay tooyal mais yooyu yëpp boo gisee da nga war a dem envers un gynéco wala sage-femme ñu wax la exactement de quoi il s'agit parce que à chaque fois ay signes yoo xam ne dafay échapper da lay échapper romb te foofu mooy nekk phase de lésion yi te phase de lésion yooyu la ñu mën a corriger parce que bu eggee ci phase terminale kenn mënatu ci dara te malheureusement femmes yi ci phase terminale la ñuy ñëw voilà moo tax tey ci 8 mars bi ñuy gën a ñaax jigéen ñi képp ku ci amati signe yooyu trouble du cycle di gis sa règle lu ëpp ñaari yoon ci weer bi wala muy jege yaantoo fukki fan ak juróom wala fukki fan ak ñaar nga gis sa règle booy sëy ak sa borom kër di gis deret buy génn sa kanam wala sëy bi di metti loolu saa boo sëyee ba pare sëy bi day metti loolu wala boo toogee parfois ngay sentir ni dangay tooy il faut nga dem hôpital pour ñu xool lan mooy problème bi néewuñu nag képp ku ko am rek da nga am cancer mais quand même ñu xool exactement lan moo ci nekk te bu loolu amee même yow boo defee frottis amoo ko chaque année da nga war a def frottis soo ko defee ñaari yoon par at gisuñu dara nga commencé di def par 2 ans moo cancer du sein bi moo ñoo yem mammographie mammo bi ngay def aussi chaque at nga ko war a def à partir de 35 ans 40 ans soo ko defee 2 fois ñaari ci at amul nga commencé def par 2 ans lu war a mën a nekk la pour yi nga xam ne cancer yi ñu mën leen a teel a détecter mën leen a teel a jël en charge. ñu ne dafa metti pose spéculum bi xëy na loolu la ñuy wax que ni c'est du question de metti mais xam nga nit moom lu bokkul ci yow rek bu ñu koy dugal ci yow dafay mais jigéen moom boo xasee am doom voilà c'est ça loolu la mais geste bu simple la matul sax 5 minutes donc c'est pas quelque chose boo xam ne dafa metti te jigéen boo xasee am doom je pense que dara waratul a metti ci yow surtout loo xam ne day xool sa wér gu yaram pour mën la aar sa njaboot parce que képp ku sañoon boo amee doom toog ak say doom ba ci kanam a kanam. léeg-léeg tamit ñu gis ni ñenn ñi dañ leen def ji frottis ñu duñ ko def parce que dafa xaw a cher ñii buñ defee complication boo xam te dañ ko indi ci diggante ak frottis bi. ngir bëgg a daw seen prévention yooyu nga xamante ne dañ leen koy prévenir pour ñu bañ a am cancer de l'utérus. c'est vrai parce que parfois aussi frottis bi dafay xaw a cher bu tombantewul ak octobre rose dafay xaw a cher donc du coup moo tax parfois ñun aussi loolu lu ñu ci war a taxaw la état taxaw ci xool ci voilà du coup que moom mammographie yépp ñu xool nan la ñu mën a subventionner public yi ak privé yi mu nekk à des prix yoo xam ne ñoom dinañ ci mën a accéder même suñ ko deful gratuit mu nekk loo xam ne dafay parce que en général maladie yi nga koy bindal yépp ñu dem toog problème mu xaalis moo tax duñu gaaw ñëwaat pour def si ko. parce que mammographie bu damay gis ci yenn hôpital yi naan boo demee 30 000 ngay fay. waaw fay 30 000 la dafa métti ci diggante jaboot ak. dëgg la ngeen di 35 000 25 000. soo demee day cher. par rapport ak koo xamante ne day xëy di taabal. wallaay dëgg la est-ce que tamit mënuñu sensibiliser jigéen ñi. dimbali leen ci yenn cabinet yi jëlal leen en charge. wallaay au moins sax ñu jël mois bu nekk 10 personnes. wallaay dina tane. dëgg la parfois tamit jigéen difficulté boobu damay gis ne am na. si wallaay dëgg la li nga wax moom dëgg la parce que à chaque fois koo ci jox noonu lay demee. dem toog problème moyen moo tax duñu gaaw a ñëwaat. waaw. léegi naka lay conseil jigéen ñi ci journée de la femme bi tey en tant que femme foyer ba pare entreprise ba pare nekk ak say employé ñoom tamit ñu nekk ay jigéen. di gérer jigéen ñi am ay malade nañ léegi nga gis malade bu difficile. wala bopp boo xamante ne ni. pour nga wax ko mu def du yomb c'est vrai bon tey damay lancer un appel. di lancer aussi ay mots de remerciement parce que aussi
jigéen laa femme au foyer laa mère laa donc ma boole yooyu yëpp couplé ko mais maa ngi siy sant yàlla bu baax mais dañuy wax ne feccu liir bu neexee nday jaay jàpp ca mbagg ya benn nit kese mënul lépp man su ma toogoon tey bëgg a gérer loolu yëpp ak sama cabinet du mën a nekk ki nekk sama wet sama assistante la maa ngi ko xam depuis 2015 bi ma nekkee ci benn centre de santé avant ma yóbbu sama cabinet médical ma nekk fa sage-femme de garde ci salle d'accouchement ñu indil ma ko mu nekk xale bu yaru xale bu ma déggal parce que dañ naan nit loo am rek yow yaa ko may sa bopp voilà c'est une femme mu nekk xale bu yaru aussi xale bu réglé bu jafe ci xale yi tey voilà donc loolu bi mu amee aussi ma nekk ak moom depuis 2015 lañ ma ko indiloon sama garde ba ma jógee foofu bi ma ubbee sama cabinet médical sama xel dafa dem ci moom pour moom ma jël ko moom rek laa doon wax ni su ma nekkee garde mën naa nelaw parce que man bu ma nekk garde même bu ma amee 10 éléments du ma nelaw parce que sama xel du daal mais moom dama naan mën naa dem teg sama bopp for benn 15 minutes bët doog a jugaat comme moom mi ngi ci garde bi voilà donc mu nekk moom aussi jigéen gàtt tànk gàtt làmmiñ lu mu mënti def parce que bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk soo toogee di ko wax du ni du la tontu te loolu c'est très important ci ànd parce que man fi ma jaatee ba egsi fii du ma am kenn koo xam ne damay ànd ak yow nga ma koy yàqal ou bien nga ma koy defal lii voilà c'est ça moom aussi mu nekk une femme battante boo xam ne aussi liggéey bi jox na ko àqam ba mu mat sëkk voilà moo tax moom mu nekk fi celle-là aussi samay stagiaire la moom mi ngi jàng mi ngi 3e année mi ngi pare pour def certification voilà ñu koy ñaanal yàlla li nga xam ne tamit moom la bëgg yàlla defal ko parce que ñun dañ ñoo jàppale woon donc il faut par force ñu jàppale waate voilà waaw mën na ñàkk bokk na ci projet yi liggéey yombul incha allah bokk na ci projet yi waaye yàlla na ko yàlla eggalam ñu wax tamit jigéen ñi aussi ñuy teel a bu ñu nekkee jigéen wéru ñuy teel a ñëw visite parce que am ñoo xamante ne dañ koy négliger ba toll foo xamante ne fii donc bi day dem ba toll foo xamante ne dootuñu ko mën a contrôler te parfois tamit day am ay difficultés c'est vrai parce que sensibilisation bi ñu def tu vois que ne carnet de santé yi njëkkoon a am ñeenti visite la ñu mayoon femme bi mais léegi dañu waxtaanaat parce que ci ñeenti visite yooyu dañ doon jox chaque ñaari weer lañ lay jox rendez-vous mais ci biir ñaari weer yooyu dañ daan gis que ni malade bi day toog même su amee lu ko dal danaan ñaari weer lañ ma jox rendez-vous donc du xam ni moom même suñ ko joxee ñaari weer rendez-vous bu amee lu ko dal dafa war a dem mais comme loolu am nañ waxtaan nañ ci ak ministère de la santé organisation mondiale de la santé ñu toog ñu waxtaan ci on a fait un séminaire ñu xalaat ni léegi ndaw si ci wanee lor juróom ñett CPN la war a def weer bu nekk dañ laa war a gis weer bu nekk dañ laa war a gis bu ko defee yow doo ñu échappé parce que yu bari daf ñu daan romb après ñu am yoo xam ne ñun duñu neex parce que tey jii dañoo ñaan yàlla képp ku ñu suivre yow nga uuf sa doom yow nga ànd ak sa bakkan ñun loolu mooy suñu objectif dañuy kontaan ci loolu voilà donc léegi juróom-ñett CPN lañ la war a gis ci juróom-ñett CPN yooyu lépp lu ci mënta am diggante weer ak moroomam duñu mën a romb buñ ko waree corriger dañ koy corriger balaa ñuy egg foo xam ne ñun duñ ko bëgg. macha allah madame Mboup muy waxtaan boo xamante ni seq nañ ko fii ci seen Global Vision. muy jotaay boo xamante ni danañ ci dellusiwaat. ndax dañ la bëgg a laaj lépp bëri na. waaye nag tey jii journée de la femme bi dañuy tënk fii rek suñu waxtaan. jaajëfal bu baax a baax ñun waa Global Vision. jaajëfal ki nga xam ne mooy sa borom kër macha allah ci générosité bi ak lu baax li dañ koy wax léegi ci plateau bi. ni kuy def lu baax am na ko nekk ci ginnaawam di ko gën a c'est vrai surtout góor bu fekkee da nga yaatu soxna yaatuwul day metti bu fekkee da nga uuf nit ñi te sa jabar uuf lawul la ko maanaam sa soxna day gën a metti ci yow waaye nag yow def nga lépp macha allah li nga ci def yàlla na bu ko yàlla xeet ci li mu lay fay li lay fay lu bëri ñu dund ba formation yi xale yi te foofu yow tamit nga ko dugal ci sa loxo ci wàllu bi ñëpp gis nañ taxawaay bi rafet na
jaajëfal la bu baax di kontaan aussi ci accueil bi nga ñu accueillir fii ci sa bureau ci sa cabinet Serigne Saliou Mbacké bi nga xamante ne moom nga nekk fii ci Parcelles di ñaan yàlla Ahmed di remercier aussi El Hadj parce que El Hadj Cheikh mooy votre directeur des études parce que initiative bi aussi bi mu amee xalaatul une femme battante mu ni madame Mboup ci moom laay dem donc mu nekk loo xam ne ça me va au cœur quand même parce que aussi nit ku baax la aussi jabaram fii la koy indi ma koy xool et tout ça et loolu ça fait partie ci confiance bi mais à chaque fois dañ naan derrière proverbe bi dama koy juutal tey derrière une grande femme il y a un grand homme voilà c'est ça loolu mooy sama force voilà ma ci sant yàlla bu baax macha allah di ñaanal xaadim muy Cheikh Ahmadou Bamba di sama borom kër lépp lu ma am ak moom ak lépp lu mu am feneen yàlla na ci yàlla teg loxo yàlla na njaboot toog ba di ko teral parce que mën na sonn nag ci njaboot jox na ma cër teg na ma place xam na man may kan voilà c'est tout loolu moo nekkoon samay dernier mot voilà merci beaucoup merci yàlla na yàlla def li nga xam moom mooy xéwal ñaanal leen tawfeex bu baax a baax kon nag mu ngi noonu ki ñu toogaloon moom mooy soxna Cheikh Ahmadou Bamba Mboup di madame Mboup macha allah di doon koo xamante ne mu ngi fii ci Parcelles nekk ci cabinet médical am nekk ki nga xam ne moom mooy gynécologue boo xam ni spécialité am na fu mu tàmbali waaye amul fu mu yem ci yërmande ak tamit accueillir bi nit moom ci ni ngi lay accueillir rek ci ngay seddalee lépp loo xamante ne bii tawet la ci moom kon ñu ñaan yàlla ñu fekk déwén ci journée de la femme te bu ñu ñëwee yàlla dañu fekk yàlla dolli jàmm ci bërëb bi dollil la ko nga joxe sa numéro bi ku ko soxla nga woote ci 77 618 32 66 wala nga woote ci fixe bi 77 835 99 83 wala nga woote ci numéro 77 134 71 94 Cheikh Ahmadou Bamba ngay jot waaw mais nag il faut ñu boole ko ci macha allah. mooy nañ ko def ci écritel bi incha allah bu ko defee ci biir waxtaan bi yëpp numéro bi dinañ ko ci bind nga xamante ni képp koo xamante ne gi rek soxla nga ko assistante bu normal nga fi am di nga am aussi lépp loo xamante ne échographe la nga koy soxla te ku ne xam ne jamono bi échographe yombut te ñi ko am muy ñu am ci matériel bu professionnel bëriwul kon na nga ñëw fii ci madame Mboup bu ko defee ñu doxal ak yow li nga xamante ne loolu la sa santé laaj ñu jaajëfal nañ leen bu baax di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.